أثني على من بفات بالغيب يبديني ما تجي منه بصورة الدين. أثني على من بفات بالغيب يبديني ما تجي منه billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalq sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi li mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gim tënkee allahu kun fayakoon mooy la muy tekk mooy yàlla mooy borom kun fayakoon. kun fayakoon moomee nag yàlla moo koy dogal, mooy dogalub yàlla yëpp da leen tënk ci kun fayakoon, mooy innama amro isa arada seen an yaqulu kun fayakoon. waaye nag jaamam bii mu gërëm di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ci bayt yu bari ne ay aajoom yëpp la koy dox mooy kun fayakoon. yaquudu li kun fayakoonu haaji minka bila haqdin wala tahaaji. xasida goog tudd usni ala man bi fatil qaybi yuftiini wa artaji minhu busra suratu tiini. mustafxilun failu usni ala man bi fatil qaybi yuftiini wa artaji minhu busra suratu tiini. kon mu nekk ci baxru albashir. bu ko defee moom nag képp koo xam ne am nga aajo bu la të boo jàngee jëmmi suratu tiini fukki yoon ak juróom benn jàng jëmmi xasaayid gi nga xam ne ñu ngi ko tënkee allahu kun fayakoon nga jàng ko moom it fukki yoon ak juróom benn. waaye boo yeggee ci bayit bi nga xam ne moom lay wax ne habli bi hurmati lafsillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ka tuftini. da ngay bamtu bayit boobu juróomi yoon saa yoo ci yegsee te fukki yoon ak juróom benn nga koy jàng gannaaw boo jàngee fukki yoon ak juróom benn surtout tiin nga koy tijjee. saa yoo yegsee nag ci abli bi hurmati lafsillahi kun abadan yaa xayra muftin bi kasfin min ko tuftini bayit ba da nga koy bamtu moom it juróomi yoon. waaye saa yoo koy bamtu boo yeggee ci baatu kun na nga teewlu maanaam li ngay ñaan ak aajo bu mën a doon rek boo yeggee ci kun na nga teewlu baat boobu. boo ko bamtoo juróomi yoon nag jàll ba xasida gi jeex di ko def noonu ba fukki yoon ak juróom benn yi jeex gannaaw boo jàngee surtout tiini fukki yoon ak juróom benn moom it nga jàng ko xasida gi. aaja boo mën a am bëri na ay siru nag moom xasaayid bi, waaye aaja boo mën a am incha allahu boo taxoo ak sellal ni ñu ko waxee da nga gis résultat bi ci lu gaaw. kon xasida kun fayakoon la mooy loo bëgg boo taxoo xasida gi boo ko ñaanee suñu borom jox la ko te dala koy joxe sax maanaam loo xam ne day kawe sa njort. xasida gi moo gaaw ci wuññi ay secret, xamal nit ki ay kump wuññi ay secret. lépp loo bëgg am résultat bu la leer bu am yaqin boo taxee xasida gi da nga ko xam ci lu gaaw. xasida gaa ngi tàmbali fi usni ala man. xasida gi day tagg yàlla ak di ko cant ci xéewal yi mu ko defal muy xéewal yoo xam ne yu wéet da ciy wéet nga xam ne yàlla defal ko ku dul moom.